booy jàpp ba tolloog massa bopp bi mu dikkal la ñu ne la jëlal nangam ak nangam da la cay yebal direct nga dem jël soo ko calculer du ëpp du yées moo tax may wax ni heureusement sax ba Sénégal misaan bi révélé gu ma ndax li koy waral mooy dama ciy bëgg a boole bind recevoir yenn doomu aadama yi pare war a wédd waaw pare war a dem uti nangam ci àll ba waaw maanaam dama nekk sama emploi du temps dafa saturé ba loolu lay waral naqaree jot bi waaye su fekkoon ne dafa nekk loo xam ne tey yow wuti woo dara tey benn liggéey rek nga am mooy dañ laa teg si barab di la saytuloo lii nguur gi waaw nga toog rek war a fikratu war a def dinañ la nax léeg-léeg ma jàpp ba tolloog bopp bi mu ne ma demal calculer lee mais ma toog ñu ne ma kaay am na gan bu sone wala nga nekk wuyu téléphone ba loolu jotoo ko woon noté waaye da ngay gis ni noonu nga xam ne boo xayal na la ko noonu lay amee moo tax léeg-léeg ngay gis yenn yi di la rëcc waaye nag sëñ Xaadim bu fekkoon ni nekk na loo xam ne dara rëccu la lu ci nekk da ngaa nekk toog amoo yow daal benn jot nga am mooy misaan rek kon sëñ Xaadim bu ma misaanee ba noppi ba wax ak réew mi ci révélation yi yaakaar naa ne moom nit ñi dinañ gën a ne maalum kon misaan bi téeméer la waaye benn lay révélé lu nit ñi di yéem yëpp di topp misaan bi na nga xam ne misaan bi capacité am ak gisam ak siir bi mu siir exact bi mu exact moo tax du bokk kilifa ga jël këram yóbbu la fa une semaine yoo xam ne ci mbiram rek nga fa nekkal pour liggéeyal ko wala tey président bi jëloon la nga xam ne yow benn fonction boo xam ne yow mi am nga salaire am nga nangam lépp mat na ci yow ñoo la ko gàddul yow benn kii nga am muy loolu kon yaakaar naa di nga leen gisal loo xam ne tey benn gàllankoor ba noppi nag mu nekk loo xam ne loo leen lii fànk leen ko ñu fànk ko dinañ toog ba doyal ba dem pas jafe-jafe. bu boobaa dina gudd dina neex. ah waaw parce que coow li mooy coow li mooy la ma waxoon ña fa ñëwoon rek te ñëwal fi président Ousmane Sonko dama ne leen woon ki gis dugg war a mën a gis génn lii de laa waxoon ni moo ko taxoon a dugg dugg na de kon lii de la misaan bi waxaat ni moo koy génn tey ñu koo def rek yàlla def kooko di nit di koo xam ne bi mu ñëwee toog ak man toog nañ lu tolloog 2 heures de temps. waaw question par question nag. ba mu xam ni kii nangam mu jóg jëfe loolu yàlla def ci tawféex ba tey yàlla def ndam lii ndax génn gaa waral ndam li rek bu génn gi amutoon. ndam la du am. te génn gi de moom ku ma tegal kaamil sëñ Xaadim ma waat bi sarafil Qur'an ni génn ga moom. ci loxo bu tuuti bii ci jëmm ju xeebu ji la ko yàlla boole. ndax loolu moom lu wér la te it laata may wax waxi génn ga it waxi dugg ba it dama ne ko leeral àdduna bi yëpp ba ñu xam ne lii la. waaye nag waxeewuñu ko woon ngir ñun duñu dara meluñu ni nit ñi tolluñu ni nit ñi jaamu yàlla gu gën a xeebu ci jaami yàlla yi la. waaye nag gis nga li ma yor te di ko jëfandikoo moo dawul ndax mbiru suñu borom la. ndax xam nga li mu doon. waaw ndax xam naa li mu doon ndax mbiru suñu borom la moo naan lii nanga moo ñu may calcul bokk. may ñu calcul chiffre bu ne ak sifaatoom na muy kii ñu xam ko. mu yeenu xamal ñu ne dafa wax ni bu ngeen ma ragalee ma xamal leen. waaye léeg-léeg sax mën nañ ko bañ a ragal daal mu xamal la moom daal mi ngi noonu. lu ko neex mu def faxaalu li ma yuridu ndax moom faaxilu la moom yàlla. mooy kiy def léegi nag moom di def lu ko soob moom dara tënku ko moom. waaw waaye sëñ Xaadim gàllankoor dana tax nga def loo war a def. gàllankoor dana tax ñu def la lu ñu la war a def gàllankoor dana tax nga aw foo warta aw gàllankoor dina tax ñu awale la foo warta aw waaw. ci cadre gàllankoor. waaw est-ce que du réew mi taxaw gi mu taxaw maanaam ñëpp di jooy ni réew mi dafa taxaw xaalis amul demul dikkul est-ce que du loolu est-ce que du gàllankoor moo waral loolu. waaw bi ma koy wax kañ booba ñëpp a marché woon wax ni gàllankoor du am ñii nangam am na si sax sëriñ soo xam ne maanaam contre carré li may wax rek jaral na leen ñu taxaw wax ni moo nangam lii nangam te fekk na yow fa nga koy waxee ak ñoom fa ñuy waxee bokk ñoom booba ñu ngi gis jëmmi maam Cheikh mën na laa soof nag ndax jëmm ji moo amul lenn lu lay tax a saf luy ne ci moom mën na la soof waaye boo toppee ci jëmm ji rek da ngay trompé léegi da ngay xool li muy wax ak fan la ko teg wala nga sol sa dàll nga laaj ko wala nga dox jéego boobu ba xam waaye bul def mu wax rek te xamoo liñ naan bul maanaam fël gémminu sàmm ba te xamoo lu muy wëli waaw loolu day dalal ñu bëree bëri yàlla naam wala takoonoo awwala kaafiri bihi bu leen gaaw a weddi mbir mu ngeen xamul waaw bu ngeen gaaw a weddi mbir mu ngeen xamul léegi tey lenn li yow ba ngay wax ne lii nangam la dangaa wax lu leer
waaye nag ñeneen ñi bu ñu koy toxal du ñu indi lan moo tax nga dindi waxi sëñ maam Cheikh bi teg ko fu leer ndax boo déggee yàlla bi ñuy sunu borom subhaanahu wa taala bi yéefari màkka yi di weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallama daf leen wax ne wa in kuntum fi raybin mimma nazalna ala xabdina faatoo bi suratin min mislihi wax ne bu fekkee ne am ngeen lenn lu ngeen di sikki sàkk lii ma baaxee sama jaam bi wàcce ko ci moom muy alquran ni moo ko fental boppam a xanaa ëpp leen xel faatoo bi suratin min mislihi da ngeen def lu mel ni moom waaw créé leen saar rek wala ngeen créé benn aaya mënoo leen ko te na ngeen moytu sama safara bi nga xam ne ay xeer ak doomu aadama laa koy xambe waaw léegi nag loolu la Sénégalais nag dañuy weddi dara te duñ fa teg dara te kii bi muy wax waxeewu ko dara lu leer la ko waxee chiffre par chiffre jëlul 8 def ko 9 jëlul nangam def ko nangam dalaa indi ci calcul ci nangam waxewul ba mu leer waxewul teewaay bakkan waxewul politique ba déedéet mu politique ku ko xam sëñ bi doo ko def di borom xam-xam doo ko def da nga koy bàyyi ak ñenn ñi rek ndax sëriñ bi moom ni mu décrire woon politique dafa ne baa bi muy buxdun minallah mooy sori yàlla lam bi mu ne laxnatullaahi mooy rëbbug yàlla taa bi mu ne tarku salaati bàyyi julli keef bi mu ne kufru billah noonu la ko décrire woon muy politique kon loolu nag moom sëñ bi àndut ak misaan buxdun minallah laxnatullah tarku salaati kufru billah yooyu yëpp waaw te noonu la ko jëlee nag loo gis nag am na côté bi li muy wax waaye amaat na yeneen yoo xam ne nag baax na beneen façon politique ndax dafay am côté négatif ak côté positif yoo xam ne am na kilifa yuy politique mais beneen côté bi la beneen côté bi la ñuy wax araf bu ne la muy wax ci beneen côté bi bokkut ak araf bu ne la muy wax ci benn côté bi ni ko sëñ Moussa Ka daa defee ci mbiram yu bëri ci murid saadix wax côté négatif bi nga xam ne warul murid wax yeneen côté yoo xam ne nag mooy arafu murid saadix ci ay mbindam daana ko indi moom sëñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu yal na yàlla yokk leeram amiin yaa rabbal waaw noonu ba tey dañuy desandiku ci réew mi ndax li tax dañuy desandiku ci réew mi sëñ Maam Cheikh dafa am wax joo xam te ne da koy wax booba tey waaye mu mel ni wax ji nga koy wax ñu bëri dañoo bàyyiwul xel li nga xam ne moom sëñ Maam Cheikh da koy wax ngir ñu teel ci jóg sëñ Maam Cheikh waxul ngir bëgg mu am mais day wax ngir ñu teel ci jóg ba loolu bañ a am moo waral à chaque fois muy alerte diggante ñaari kilifa yi son excellence ak ki nga xam ne moo di ak ki nga xam ne moo di la PM seen diggante ñoom ñaar sëñ Maam Cheikh daf ci gisoon tàqalikoo te booba tey mi ngi insisté di ko wax misaan gi lan la ko ciy wan booba tey fa mu taxawoon mi ngi fa wala am nga gis-gis ñi am nañu tàmbalee jóg si dis dox ngir seen diggante ma gën a ritax ba coow du am. loolu daal mooy wax ci sëñ Xaadim mooy nañu dox seen diggante moo gën a ratax waaw gën gee ratax nag moo gën waaye léeg-léeg yenn mën nay am yoo xam ne da nga koy def sax ni ma lay wax ne dañuy tàqalikoo te duñ yëg ni tàqalikoo na waaw te yenn geste yoo xam ne ak yenn façon yoo xam ne danay sabab loolu ba dem jurug tàqalikoo te doo ko xam ma ne ñaar ñu wanante ginnaaw di dox ku ci nekk bu doxee lu toll kilomètre ku gestu doo seen sa morom loolu nag bañ koy wax waxeewuñu si ngir beneen côté bi ngi wax naan diw ak diw la ñuy tàqalikoo côté bi tax ñu wax ñun chiffre lañ ko waxee xam-xama ko andi gàllankoor a ko andi te gàllankoor bi ñu wan réew mi lii nga xam ne dem nañ ba ne ay na UN lii am na sëñ Xaadim am na loo xam ne maanaam ñay jegeñaale xam nan am na loo xam ne man nee naa la man su may wax mën naa wax loo xam ne mën na tey bu doon 100 la révélation yi 10 yi moo concerné ña nga xam ne sori nañ tey ñoom caméra rek la ñuy gis affiche rek la ñuy gis toggandoo rek la ñuy gis bañ reetaanante rek la ñuy gis tàppante la ñuy gis waaye la ca biir a biir loolay jege ñaale yi am na lu ñu cay xam ñooy mën a xam yaa problème comme jamono yi président Macky Sall ak Amadou Ba loolu la dernier génnu président bi muy kii mook Amadou Ba toog waxante ba ñu am lu ñu expliquante loolu nag dolli na taxoon sax ña waroon a dox diggante ba pour lu ko dagganal ak kiiwal dañoo mujj loolu ba vidéo boobu daal bokk na ci li leen gën a trompé ndax demoon nañ ba bëgg def ñaan boobu nag dégg nañu rumeur yeeg yooyu mais ñu tëb rek dalaat ci benn vidéo boo xam ne dañoo génn ba Marème Faye Sall ñëw tooñ leen dugg ci seen diggante ñëw fatawoo ak ñoom vidéo bi am na maa ngi koy gis rek tey ci suba léegi nit ñi waaw ñu toppaat loolu ne sëñ Maam Cheikh da day wax rek waaye mi ngi nii xoolal lii rek kon yaa amul benn problème waaye booba xoolal rek diggante boobu ak bi élection yi di am sotti boobu nga xam ne PM a ngi toog ñu wane nii laata président bi di jël parole ñoom ñaata tënk wax
macha allah ba soxna si ñëw dox seen diggante mais ci biir borom Marème Faye Sall mi yoroon mulku bi di buur bi